ñu tàmbali nuyu ñi seetaan ak déglu sénégalaiserie yi maanaam suñu mënin ayu bés bi nag dañ ko tiitre ci juróomi milliards yi ñu fas yéene dàmp ñi nga xam ne dañoo jot am ay loraange ci jam yi fi jotoon a xew diggante 2021 ak 2024 waaye ñu tàmbali ci li xew ci àjjuma ji mooy li ñëpp doon xaar fukki at a ngi nii ba léegi projet bi 2014 ba 2024 daal dégg nañ ko ku ne nag dégg na ci lu ne daj nañ ci lu ne léegi nag Ousmane Sonko gannaaw ñëw na ba nekk premier ministre te war a def li ñuy woowee déclaration de politique générale maanaam daal dina wax yéeneen ci réew mi fu mu jëm ak naka la nar a doxalee loolu la ñëpp di xaar fukki at ak ba léegi xam naa nag loolu moom naru ko jaaxal lool ndaxte ci téeméer ak juróomi député yi fa nekk téeméer ak fanweer yi ay njabootam lañu ñooñu daal ñoo nekkoon ci listam te ñoo ko ameel teraanga ji nag mooy salaire boo xam ne million lu topp la fi mu nekk nii ñoom suñu tooñee sax li ñu woowee immunité parlementaire maanaam daal mën nga sosal nit mën nga def lu la neex dara du la ci fekk ba pare nag ñu ngi laam-laamee ay oto yi nag moom Abdou Mbow nee na wax dëgg yàlla xaalisu alalu réew mi daal waruñ ko foye di ko jëndal ay député oto xam naa nag yéex na koo xam ndaxte moom ñetteel yoon a ngi nii mu nekk député te mosuma koo dégg mu naan daal député yi waruñu am oto li ci weesu woon nag mooy Aïssata Tall Sall ci semaine bi xam nga ci lañ doon def loi de finances rectificative maanaam at mi su nguur gi di doxal dañuy dem ba ci digg bi daal di xool ndax koppar yi ni ñu koy doxalee am na nañ koy wéyal wala dafa am bees boo xam ne day tax ñu seetaat doxalin bi yokk budget bi mbaa ñu seet neneen li jaaxal Aïssata Tall Sall nag nee na lu mel noonu ci digg at mi lay am mais loi de finances rectificative boo xam ne da ngay dem ba at mi jeex ngay doog a naan voté leen ma ko loolu mooy jaay nga xaalis bi ba pare doog a laajte ndax mën nga koo jaay amatul njëriñ waaye li ci jotu ruus ci budget wu kii bi ayubés bi nii mooy gouvernement bi dafa ne dafay dàmp ci juróomi milliards ñi jot am ay loraange ci xew-xew yi fi jot am diggante 2021 ak 2024 loolu nag dafa mët a taxaw ndaxte xam ngeen ne ci 2021 bi affaire Adji Sarr bi Sweet Beauté ne tël keroog la xeex yi tàmbali ay oto di tàkk ay ñoom Auchan ñu leen di toj station Total yi ñu taal mu am ñu mel ni ku mel ni El Hadj Diouf dem nañu këram nee na moom jël nañu frigidaire am fekk nañu ay ganaar yu ñorul ci frigidaire am ñu jël ko ak télévision yooyu yëpp mu am ay ministres yoo xam ne dem nañ seen kër taal seen oto xeex yeeg yëpp daal maanaam am nañu jot la waaye li ñuy woowee loraange ci sama xam-xam bu gàtt lii gouvernement bi di woowee loraange mooy ñi ñu doon woowee ñoom les prisonniers politiques bañ na ko ba sax bi ñu tàmbalee coow Ndeye Khady Ndiaye bi nga xam ne këram la yëfi tàmbalee moom dafa génn ne daal moom àtte bi ñu ko àtte woon doyu ko dafa bëgg ñu àtteaat ko xam naa nag 5 milliards yi jëm ci ndàmpaay yi ñàkkul mu am ci soxla ñi si des nag mooy ñi nga xam ne ñoom daal la ñu doon nee nañu nag ay prisonniers politiques la xale yoo xam ne defuñu dara laaluñu jegewuñu ñoom dañ leen fekk seen bunti kër ay chômeur lañu ndeysaan ñu daal di takk seen bracelet Pastef mooy vert ànd ki xonq yi di ataaya police ñëw fekk leen ñu toog buubu leen ñoom ñëpp parce que dañu takk bracelet def leen ci kaso bi ñi nekk nag ci bitim réew waa Pastef yi ñu ci bëri sax ñoom ñoo fa nekkoon naan waaw dëkk bi xale yi bu leen kii am na ci ñoom bu leen bàyyi xeex bi ndaxte Macky Sall dictature la ay reykatu lit lañu ay sàcc lañu xeex leen daal xeex bi projet bi ndax mu mat am na ci ñoo xam ne sax nangu nañ ne ñoom def nañ seen alal ci
ci projet bi xam naa nag li ñuy naan def nañ ci seen alal soo moytul ay sandwich la ak ay butéelu ndox ndaxte ay cocktail molotov ak yooyu moom xanaa kenn sañul ne man financé naa ko léegi nag xeex bi tàmbali na ñu noog fi nag diggante 2021 ba ay 2020 yëfi daal keroog ba Ousmane Sonko ndaxte bi procès Adji Sarr bi ñëwee ba ñu ne dañ koy jàpp dafa dem Ziguinchor ay xale wër këram ñu ne ñoom dee rek waaye kenn du laal Ousmane Sonko bi mu génnee nag ne moom sax léegi dafa tàyyi day ñëw Ndakaaru génnee Macky Sall ci palais bi ànd ak ay xale yor ay lance-pierre ñi yor ay yat ñu naan dañuy daaneel Macky Sall ñëw ba ci yoonu Koungheul ni ko Idrissa Seck waxee gendarmerie yi ne ko coppet yóbbu këram wërale kër gi juróom fukki fan ak lu topp kenn mënu koo gis kenn mënu koo dégg ñu jékki-jékki mu am lu mu joteeg benn gendarme xaw bu téléphone am la jël ñu ne ko yóbbu ci kaso bi keroog la dëkk bi seddu guy moom ngaa ñoom Déthié Fall ñëw nañ fa naan dañ koy seet ñu dóor leen lacrymogène jataay ba tas léegi dëkk bi seddu guy ñu jëm ci ay élection daal waaye li ñuy naan ndogalu yàlla Macky Sall daal moo dem màkk janoog kaaba gi rek xelam wëlbatiku mu ne daal vraiment dëkk bi jàmm la bëgg te comme Sénégal Ousmane Sonko lañ bëgg na ko génnee daal di baal ñi tojoon nag def ay yëpp comme ça daal ñu changé kii reporter élection yi Ousmane Sonko mën a nekk candidat ak Karim Wade waxul ne moom ci la naroon bokk waaye xalaat na ko yooyu daal moo dugg ci bopp bi mu ñibbisi ñëw wax ko gouvernement bi ànd nañ ci Amadou Ba bi doon premier ministre sax signé na décret bi proposition de loi bi ñu yónni ko assemblée nationale ñëpp ci ànd ñu daal di génne ñoom Ousmane Sonko ci diggi élection yi ñu dem élection yi jot Ousmane Bassirou Diomaye xam naa nag xale yi suñu sañoon Ousmane Sonko mooy nekk palais xëy na Bassirou Diomaye fay nekk foofu petit palais ci Anse Bernard bi waaye ba tey baax na Ousmane Sonko mooy Diomaye kon nag benn la léegi daal Bassirou Diomaye la ñu fal Ousmane Sonko nekk premier ministre lii Bassirou Diomaye fay njëkk a def bi ko yoon maye mooy dàq député yi ko génne ci kaso bi muy benn li si des nag mooy bi ñu ne ni ñu yoree réew mi mooy déclaration de politique générale nga xam ne premier ministre bu ñëw laata ngay sori ci doxalin bi da ngay toog janoog ndaw réew mi ak àddina bi yëpp ne leen man nii laa gisee Sénégal nii laa ko bëgg a doxalee ak koppar gi lañ koy kii waaye loolu ba tey amul li ko gënal daal mooy ñu tas assemblée xam nga nag ndeysaan def ci amoon ay député yoo xam ne dañ ko doon xaar naan dañ koy tànc ñooñu daal lañu raxas ba ñu set léegi ñi si des opposition bi léegi mooy ñoom Amadou Ba ak ñoom Aïssata Tall Sall ak Thierno Alassane Sall xam nga ñoom duñ ñoo xam ne dañ ñëw naan la waaw yow la doon ut ay suite booteeg yooyu ñoom dina lañ laaj daal nag nga doxalee réew mi ban budget la ak kii te soo leen waxul lu leer dinañ la ci tontu ñi nga xam ne nag wecciti sew yi nga xam ne dañ doon taxaw ci kaw table yeeg yooyu ak di wane ay kii ñooñu moom génn nañ assemblée waaw léegi nag li ci des mooy ñu déglu Ousmane Sonko bañ na ko ba bi mu ne day def déclaration de politique générale waa Cour des comptes yi naroon valider comptes yi li ñu doon xaar bu yàgg ba tey nga xam ne ñoom FMI ñëpp dañuy farankulaay di xaar ndax li ñu génne ci alalu réew mi di ko wone jaar na yoon wala jaarul yoon ñooñu sax dañ leen pousse ba le 31 décembre Ousmane Sonko daal moom moo nar a ñëw def déclaration de politique générale xam naa nag su fa jógee ñëpp tàcc ko ñi koy laaj yu kii xam naa ne su ko neexee di leen bañ a tontu ndaxte li wóor ba wóor mooy dinañ ko defal vote de confiance maanaam daal ni ngay doxalee bëgg nañ ko te budget boo laaj ñu defal la ko. at mi nag ñu daanele ko ci xew-xew bi fi noo am mooy jigéen ñi ne ñoom dañuy fippu sàmm yelleefu seen ay yelleef
ñoom daal dañ ne woon dañuy marche def tundum taati neen léegi nag Mame Matar Gueye ak ay ñooñom mooy sàmm jikko yi nee nañ daal bu mu fi jib porté nañu plainte sax man dama xamul délit bu amagul na ci porté plainte Mame Matar Gueye daal xanaa ñu jàpp ci finalement discours Bassirou Diomaye Faye ak rapport des Cours des comptes mais nag Mame Matar Gueye mënoon na bàyyi ba délit bi am muy doog a porté plainte waaw yéen Mame Matar Gueye mii lan moo ko dal waaw man nag damay jël vacances ba janvier yëpp noppal samay yax noppal samay yóor ba beneen yoon